yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. dal leen a jàmm nag mbokk yi ba tey ci wàllum xibaar yéen ñi safoo nag seen bii di Liberté TV ñoo ngi leen di ñaan ngeen daal di abonné wu pour nag am plusieurs informations. ginnaaw nag moom mii di Amadou Ba féete nag foofee ca coalition Yewwi Askan bi ginnaaw nag fiche yi nga xam te ne ñu ngi koy joxe mooy fiche parrainage yi nga xam te ni moo war a dem 2024 ci élection yi nga xam ne nag képp koo xam te ne nag candidat nga wala dara nga nag bokk ci élection yi 2024 yi ñu dëgmal da ngay daal di dem jëli boobu la fiche pour nag mën a findal ni yow mi nag candidat nga. ci noonu nag moom mi di Ousmane Sonko ginnaawam muy yabalee nag pour dem jëli li nga xam ne nag moom mooy fiche boobee di fiche boobee nag di findeel ni moom candidat la muy fiche parrainage boobee yebal ki nga xam ne nag mooy Amadou Ba yaakaar naa nag la mu fa jëlee neexul ndaxte ne moom mii nag di Amadou Ba ba mu demee dañ koo rejeté maanaam dañ koo lànk ni duñ koy jox boobu la fiche ndaxte nag. leader boobu di Ousmane Sonko éligible maanaam bokkul fi nga xam te ne nag moom mooy ci élection yi dëgmal atum 2024 loolee nag mu doon nag lu métti lu ñi nga xam te ne ñoo ànd ak Sonko ak kii di Amadou Ba moom mi nga xam te ni moom moo jëli woon fiche parrainage boobee di findeel bokk ak Ousmane Sonko kon nag ñii daal gën a noo findeel ni moom mii di Ousmane Sonko. éligible bokkul nag ci élection yi nga xam te ne nag moom lañ dëgmal atum 2024 kon loolu day gën a war ne ni moom mi di Ousmane Sonko du ci mën a bokk ndaxte fiche bi nga xam te ni mooy fiche parrainage bi di wane képp koo xam te ne nag bokk nga ci élection yi atum 2024 dañ la koy jox moom mi di Ousmane Sonko lànk na ni duñ ko jox ndaxte nag bokkul leader bi kii nag di Amadou Ba moo demoon pour présenter wul ki nga xam te ne nag moom mooy président Ousmane Sonko pour. jël li nga xam te ne mooy fiche boobee mais nag dañ ko daal di rejeté kon nag mu jël fiche boobee kon nag loolee nag daal dina indi ab pëccoxoo bu baax a baax ak jaxasoo bu baax a baax nag fii ci milam réew dal leen ak jàmm